biñu commencé politique ba légui lorangé sur lorangé suñu waxé ngéné respecter respect de l'institution judiciaire way est-ce que institution judiciaire respecté nañu est-ce que suñu respecté won li dina am liko waji waxé rek dossier bi warul won génn section de recherche procureur Bassirou Gueye fenn ci ay fenn yu ko neex def ci lu ko neex juge ma xam Diallo def ci lu ko neex fokk ngeen ni ñun dinañ dem tok ay juge ñu tann nan dañuy juger ñun magistrature ci réew mi ngeen dëkk ki leen di garantir ni mën na leen assurer sécurité kon de nañu out derrière chaque maison de magistrat derrière chaque famille de magistrat nañ fa tek une armée lima wax nak tekkuul ni magistrat yépp non lañu mel amna ci ñu ci def seen liggéey correctement waye ñi def lu dul yoon ba paré fokk ni mën nañ ci mucc su réew mi takké nañu xam ni dañuy nax seen bop li may wax ni mom lañu jappé barki demb nit dof pourtant li du menace li araftu la wax leen lañu arrêté li ñi def bala muy trop tard parce que sénégalais son nañu ci li dafa ñaaw ci réew mi sénégalais yépp xam na ñi ñi ngi pexel Ousmane Sonko ñepp xam nañ ni complot la mais ñom né nañu dañuy continuer so waxé ñu né force restera à la loi force restera au peuple sénégalais force restera au peuple sénégalais parce que la loi c'est le peuple sénégalais kon suñu bëggé réew mi jamm amna fi suñu bëggé jamm am fi magistrat am jamm alkati am jamm ñom ak seen njabot homme politique am jamm fonctionnaire am jamm transporteur am jamm baykat am jamm étudiant am jamm ké ñep am jamm nañuy jamalanté té respectanté parce que mbir mi dafa ëpp li nak bu len japp ni sen tapalé gogou ñu ngi koy mëna ci dossier rek biñ nan dossier fif ndax deg ngeen sen ministre bu wayé di bobu may wax mu nan xawma la nak lan dem na déposer ben dossier néna diffamation may wax fi ñepp deg ko diffamation amul ndax dama lire ben document bo xamné rapport IG bu nek ci internet la rapport bi ne épinglé nañ ko mom Mame Mbaye Niang ci ay toxi doone yi mu